jotal sunu nuyoo boo xam ne ñu ngi koy tibbee ci xalif général des mourides Serigne Cheikh Sidi Mokhtar ak Serigne Cheikh Jëmb Fall di xalif général de Baye Fall ak mbooleem njabootu Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Abdou Fall di xalif Serigne Mor Talla ak mbooleem kilifay diine yi nga xam ne ñoom la yàlla suñu borom teg ci réew mi di tàmbalee nuyoo bi ci préfet ak mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ ñëw tas fekk ci jataay bi te nga woo leen di jaarale suñu nuyoo ci yow ngir nga jàllale nañu ko ci ministre de l'intérieur premier ministre ak président de la république di sant yàlla suñu borom ci nit dana tàmbali dara yàlla dogal mu bëgg mu àgg te sori waaye ci kàttanu yàlla suñu borom ak i dogalam loola bañ a sori kon su yàlla dogalee ñu def ko ba mu toll ci fukki at ak ñaar ak cant war na ci. beneen bi it ren jii mooy at mi njëkk ci fukkeel bi ak ñaar yàlla suñu borom dogal ñu def ci lii muy CRD loolu it doon lu rëy ci ñun loo xam ne noo ngi tàmbalee sunu cant ci ki nga xam ne moom nga fi wutu muy Cheikh Ahmad Tidiane Ndoye àndoon naag ñun ñu jàppale ci liggéey bi waaye fii mu agsi tey yàlla mi ngi ko jaarale ci yow ci sa taxawaay ci ba nga toogee ci boppu région bi ak tey sant nañ yàlla bu baax ci wàccuwaay bi nga xam ne gën naa kawe yi nga xam ne moo amoon ci ay daje te nga jox ko bis bi li nga xam ne nag moom moo waral bis bi mooy sant yàlla suñu borom moo ko digle ak wane ab liggéeyu koo xam ne li mu doon liggéey mooy xidma mooy loo xam ne ab jaam da koy liggéey muy jariñ nit ki àdduna di ko jariñ àllaaxira ba noppi moom ma ko liggéey wane ko moo cay ëpp lu mu jariñoo te su ca ay gàllankoor ñëwee ci ay wax yu dul noonu ci moom lay dal loolu mooy xidma da ngay féeteeg yàlla ba noppi wane yoonu yàlla nit ñi di ci jariñu te yàlla tax lu ca am ci ab safaan nga féete woo ko te doonoo ca dara loolu nag Cheikh Ibrahima moom la def ba taxawalal yoonu murit li ñuy jariñoo ci yoonu murit ci àdduna bépp seede na bu ko defee kooku nag dafa am njàngale moom bàyyi woon njàngale mi nag lu nit di dund te dunduñu ko jox la te sa xalaati bopp nga koy dunde mën nga koo dunde nu dëppoowut ak nam ware loolu moo waral nag ñu woo ndaw ñi ak taalibe yi ci tëralin wu sell wu jub wu rafet wu yaatu wi nga xam ne mooy nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla nangoo jub te sax ci warteef yi ak ndigal yàlla suñu borom ak ñi nu yàlla féetaleel ci àdduna te bañ a tooñ loolu mooy li fi sëriñ bi indi loolu la ñuy fas yéene di beesal ak di ko jàngale kon nag noonu yëkkati suñu kàddu di la ko delloo ñi nga xam ne ñoom lañ jox suñu kàddu ci wàllu liggéey bi li ñu war a wax lépp tënkoon nañ ko waxtaane ko ak ñoom ngir bëggaloon ak yombal ci yéen ba suñu ñëwee ñoom dañuy jaar ci loola rek incha allah ngir ñu àggale ñoo ngi sant tey ñaanal njiitu réew mi yàlla sama borom ñu defal ko tawfeex ci jàppale yi nga xam ne jiitu woon na tey mënu koy jàppale ci bis bi ñoo ngi ko ciy sant bu baax te ko ciy gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah